Ndiol Walo ak Gouye Gui Ndofène Ndiol Walo Gouye Gui Ndofène daan na ko Gouye Gui Ndofène ak Ndiol Walo Ama Junior kii la daal Ama Junior bu bigi kii la daal Ndam Siga Boy Diouf kii ah digi loolu moom la daawoon fële moom nga dégg waaw grand combat ay ca Ndiol Walo ba tey jeex na merci yaa ma gën a ñaax moo tax xale dugg moom maa ngi waxu di ñëw de ku direct Alpura Ndiol Walo daan na ko de Ndiol Walo day taxañ bu baax sant bi tam Ndiol Walo daan na ko hey l'enfant chéri de Grand Yoff a ngi noonu daan na ko Boy Faye ak Boy Malika ay ca Ibou Ndiaye Obale ngi noonu borom benn tali lamb ay ca yaa ngi ci Obali ba tey Obali Boy Malika ak Boy Faye ñu ngi bëri ci wet bi Siaka bu Mbour ak Ndama seen combat bi metti na torop Boy Faye ak Boy Malika fee Boy Faye Boy Malika Boy Faye ak Boy Malika Boy Faye Boy Malika Boy Faye daan na Boy Malika Boy Faye daan na Boy Malika ndeysaan yëkkati na ko
Obali demal si Ibou Ndiaye Obali ak Ndiaga bu Faas Ibou Ndiaye Obali ak Ndiaga bu Faas Ibou Ndiaye Obali Ndiaga bu Faas bay bay Ndiaga bu Faas Ndiaga Faas Ibou Ndiaye Obali ak Ndiaga bu Faas Ibou Ndiaye Obali ak Ndiaga bu Faas ñoo des ci biir géew gi ba tey Boy Faye daan na fi Boy Malika Ibou Ndiaye Obali ak Ndiaga bu Faas Ibou Ndiaye Obali ak Ndiaga bu Faas ñu noonu ñoom ñaar ba tey ci biir géew bi Ibou Ndiaye Obali daan na ko Ibou Ndiaye Obali daan na Ndiaga bu Faas Ibou Ndiaye Obali daan na Ndiaga bu Faas Ndiaga bu Faas a ngi noonu ma ngay barangu Ibou Ndiaye Obali Ibou Ndiaye Obali ak Ndiaga bu Faas Ibou Ndiaye Obali mu ngi yëkkati Ndiaga bu Faas mu ngi koy yëkkati Ndiaga bu Faas ñu ngi noonu ndeysaan ñoom ñaar Ibou Ndiaye Obali daan na Ndiaga bu Faas Ndiaga bu Faas ba tey mi ngi siisu Ndiaga bu Faas demal lii du dara Ndiaga bu Faas a ngi noonu